برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. waaw Seexuna ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna fan la sëñ bi mujjee. waaw Aysa ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna way juróom Maam Mor Anta Sali daf koy yóbbu ci benn nijaayam bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Bousso. sëriñ Mouhamadou Bousso boobu ñu gën ko xam ci sëriñ Bousso bi kooku nag imaam la woon borom xam-xam la woon bu ragaloon yàlla. sëriñ Bousso bi boobu nag ci moom la mottalee jàngam ginnaaw bi nga xamee ne mokkal na. jamono yooyu nag fekkoon na benn buur bu mag bu nekkoon Saalum buur boo xam ne buur bu am doole la woon ñu koy wax Maba Jaxu. Maba Jaxu nag buur bu am doole la woon bu nekkoon Saalum moom Maba Jaxu yitteem yëpp moo nekkoon xeexal li nga xam ne mooy diiney lislaam moom buur la woon waaye juddit la woon waaye koo xam ne diina daf ko ñoroon lool. Maba Jaxu noonu mu daan xeex ak ñi nga xam ne ñooy caddo yi ngir jëmbat li nga xam ne mooy lislaam mu sax ci réew mi ba taxoon na réew yëpp la daan dem di xeex ngir taxawal lislaam. jamono yooyu nag mu xeex ak ñi nga xam ne ñooy waa Jolof ay caddo bari fa lool mu gañe leen ngañaay lu rëy gañe googu mu leen gañe woon nag taxoon na Maba Jaxu tiit ca li nga xam ne mooy caddo yi fayu ci kaw sëriñ yi ndax sëriñ yi dañoo néew doole te dañoo tasaaroo ci réew mi waaye caddo yi comme mer nañ te amuñu pexe dañuy dem fayu ci kaw sëriñ daara yi taxoon na Maba Jaxu di dajale bépp dëkk boo xam ne sëriñ daara nga fa mu récupérer la yow ak sa njaboot ngir andi la fi nga xam ne mooy Saalum ngir aar la. jamono yooyu nag Maba di def kër sëriñ daara bu mu dem bu waxtaanee ak yow soo nangoo mu jël la ànd ak yow dem Saalum su fekkee nanguwuloo mu bàyyi la fa yow waaye day jël sa njaboot andi leen ngir samp li nga xam ne mooy diina. ci noonu nag la Maba Jaxu daal di ñëwee fa nga xam ne mooy Bawal bi mu ñëwee Bawal nag daal di jël ki nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali jamono yooyu ma nga ca Nja bi mu ñëwee jël Maam Mor Anta Sali daal di jëlaale ki nga xam ne itam mooy sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy sëriñ Mouhamad Bousso mi yoroon ku tedd ki Xaadim Rasul mu daan jàngee ci ronam noonu la leen jëlee ñoom ànd ak ñoom dem fa nga xam ne mooy Saalum googu nag sëriñ yëpp daje fa mbooloo mu takku Maba Jaxu am doole ju mag a mag jamono yooyu nag Maba Jaxu Pa daal di waxtaan ak sëriñ yi ngir jiital ki nga xam ne mooy sëriñ Bousso bi mi yoroon sëñ bi di ko jàngal ngir mu nekk seen imaam ñoom ñëpp nekk seen njiit waaye sëriñ yi nangul ko loolu ki nga xam ne mooy sëriñ Bousso bi nekk imaam nekk njiit. jamono yooyu nag Maba Jaxu réew yu bari ci Sénégal moo ko yilifoon ndax Maba Jaxu gañe na li nga xam ne mooy Jolof ginnaaw bi mu gañee dëkk yu bari ci Saalum noonu nag la gañee dëkk bi nga xam ne mooy Kajoor nag Maba Jaxu xeexul ak ñoom waaye moo leen yilif ndax buur ba nga xam ne moo fa nekkoon di Lat Joor dafa daw ñëw ca Saalum ngir làqatu ci ginnaaw Maba Jaxu Lat Joor nag sababu dawam ngir ñëw ca Saalum mooy dafa doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Majooja Faal nag moom ay mbokkam ñoo njëkk a yilif li nga xam ne mooy Kajoor waaye Lat Joor moom la nit ñi gën a jàppale ndax ay mbokkam ñoo ëpp lu ñu yilif Kajoor ndax yilif nañ ko lu tolloog téeméeri at ak ñeent fukk tàmbalee ko ci Lak Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe bi nga xam ne moo mujj jamono bu nekk nag ki nga xam ne mooy Majoojo ak Lat Joor bu ñuy xëccoo Lat Joor mooy gañe jamono bu nekk Lat Joor di dàq ki nga xam ne mooy Majooja Faal nag moom itam jàpp ne moo gën a yey ndax ay mbokkam ñoo njëkk a yilif ci noonu bi Majooja amatul pexe jamono bu nekk Lat Joor di ko dàqe mu daw dem ca tubaab ya jamono yooyu tubaab yaa ngi ci dëkk bi waaye ñoom dañu doon liggéey rek at mu jot ñu joxe li nga xam ne mooy lempo yooyu ñu daan joxe nag at mu jot dañ koy yokk dañ daan jox buur yi lempo waaye taxul woon ñu dugg ci wàllu nguur gi tubaab yi boobu dugguñ ci li nga xam ne mooy wàllu nguur Majooja Faal nag daal di daw dem ci tubaab yi ngir waxtaan ak ñoom ñu dimbale ko bam yilif li nga xam ne mooy Kajoor ci noonu nag la tubaab yi daal di ñëw fa nga xam ne mooy Kajoor daal di dàq Lat Joor nag daal di daw ginnaaw bu mu dawee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Saalum waaye bi mu ñëwee Saalum nag ki nga xam ne mooy Maba bi mu yëgee ne Lat Joor ñëw na daf ne dama ko recevoir li fekk tuubul nekk jullit su fekkee tuub na nekk jullit bu boobaa dinaa ko recevoir dalal ko ginnaaw bi Lat Joor daal di laaj ay nitam ñu waxtaan ak moom ne ko léegi ni ngay def mooy da ngay jéem a tuub rek nekk jullit soo demee ba jógee fi nag looy def yaa ko xam Lat Joor nag daal di ñëw daal di tuub ci loxoy ki nga xam ne mooy Maba Jaxu waaye Lat Joor yàlla defal ko tawféex bi mu tuubee tuub gi dugg ci biir xolam mu daal di continuer ak jullitam daal di koy rafetal sàmm ngoram ba bi mu fi jógee dafa continuer nekk li nga xam ne mooy jullit. waaye jamono yooyu nag sëriñ daara yëpp ña nga ca Saalum jàng bi ak jàngale bi daal di tar lool kër yëpp di taxawal li nga xam ne mooy diina ngir yi nga xam ne askan yi nga xam ne xamante wuñu woon jamono yooyu ñu commencé di xamante fépp fu sëriñ dëkkoon
commencé di xamante ak moroomu sëriñ daaram foofu nag rawante bu mag commencé faa feeñ ci wàllu xam-xam bu yaatu ak wàllu dàq jàngale ak gën a set làmmiñ pour mën a wax ba mën a jàngale bu dugg ci biir bopp nit ki. waaye ki nga xam ne nag mooy sëriñ Mamor Anta Sali mel na ni sëriñ daara ya fa nekkoon yëpp moo leen rawoon moo leen ëppoon xam-xam te it moo leen gënoon a set aw làmmiñ ci jàngale bu set bi muy jàngale taxaw na ni ñëpp di fàq di jëm ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ni ñëpp di ñëw ci moom. waaye jamono yooyu nag Lat Joor moom daal di choisir ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ndax njàngale mu set bu muy jàngale ak xam-xam bu bari bu rafet bi mu am ak maandu gi nga xam ne maandu na ko ci ay atteem. Lat Joor nag daal di sax ca ka nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali daal di koy def wëllëre def ko mbokk def ko xarit sëriñ Mamor Anta Sali di ko jàngale li nga xam ne mooy diinaam ginnaaw bu Lat Joor tuubee. ci noonu Lat Joor daal di yëkkati benn rakkam boo xam ne moo ngi tudd Soxna Issa Diop daal di koy may sëriñ Mamor Anta Sali ngir mu nekk soxnaam. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom ñëwaat na ci loxoy waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ndax boobu ñoom ñëpp ñoo ngi ci Saalum biñ ñëwee Saalum moom mu ànd ak nijaayam boobu di sëriñ Busoobe bi mu ñëwee ci lay ñëwaat ci loxoy waajuram ginnaaw bi am njàngam ci alxuraan matee mu ñëwaat ci loxoy waajuram boobu di sëriñ Mamor Anta Sali ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu daal di sax ci waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali jàng lu bari ci xam-xam ci moom ndax sëriñ Mamor Anta Sali moom dafa bari woon xam-xam lool. ci noonu ñoom ñu nekk ca Saalum ab diir bañ fa sexee nekk fa ab diir Maba Jaxu daal di sóobuwaat beneen xare diggante moom ak waa Siin jamono yooyu Maba moo ngi am doole lool ak kàttan ndax yilif na dëkk yu bari ci réew mi. Siin nag moom dëkk bu ndaw la boo xam ne ay séeréer ñoo fa nekkoon waaye amuñu woon doole amuñu woon kàttan waaye ñoom it dañoo amoon dogu ak li nga xam ne mooy ak déggoo seen biir ndax dëkk bu ndaw la woon. ci noonu Maba daal di préparer li nga xam ne mooy xare bi ak doole ju mag arme yu bari ak mbooloo mu takku ñi nga xam ne ñooy waa Siin itam ñu daal di préparer xare bi ñoom teg ci seen bakkan ne ñoom ñëpp bu ñuy dee ba ci ku mujj ci ñoom nañ dee ba jeex waaye duñ nangu mukk deltu ginnaaw daal di teg seen bakkan ci li nga xam ne mooy xare bi. waaye ñoom waa Siin dañoo déggoo seen biir daal di lënkaloo waxtaan ne ku bokk ci seen dëkk bi nañ ko génne balaa kenn di génne seenu secret te noonu ñoom ñëpp ñu daal di déggoo ci waajal ba jekk daal di làqatu ci garab yi nga xam ne bu ñëwee di ñëw duñ leen gis. waaye Maba moom waajal na xare bi ànd xel mu dal ndax yàgg na di sóobu ay xare di gañe taxoon na itam mu naagu ci xare bi ba li doole ji rëy yëpp teewul àndul ak xel mu bari ndax moom dafa jiitu armée bi topp ci ginnaawam nekk mbooloo mu takku. bi ñu sooboo xare bi nag ba jub fi nga xam ne fa lañ war a xare dañoo jékki-jékki rek gis armée bi nga xam ne mooy armée Maba Jaxu commencé di daanu ci suuf benn par benn bali fetal yi di leen dal ñuy daanu comme ni xobu garab yi di waddee ci suuf. ci noonu séeréer yi songu leen ak doole daal di leen gañaay lu métti ray lu bari ci ñoom ñi ci des itam daal di daw. Maba nag noonu la jékkee-jékki rek gis boppam ci suuf gis bali wër ko noonu mu daal di faatoo waaye lu jiitu muy faatu kenn ci armée bi ñëw na ngir bëgg koo defar wëlbati jëmmam mu jublu xibla waaye Maba dafa gàntal ni ko bàyyi ma jublu ak armée bi ndax yéene ji ma amoon ngir jaxaat ma continuer ko. noonu la Maba daal di faatoo génn àdduna yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko. ci noonu nag ñi nga xam ne ñooy waa këram daal di continuer di saxal diine ji fa nga xam ne mooy Saalum jamono yooyu nga xam ne Maba nekkatul ca Saalum sëriñ daara yëpp nag daal di dellu seeni bërëb tasaaroo ku nekk fa nga jóge woon nga delluwaat fa. waaye jamono yooyu nag sëriñ Mamor Anta Sali moom demul woon ma nga desoon ca Saalum bokkoon ci sëriñ yi nga xam ne ñoo fa desoon di continuer am njàngam comme ni mu ko baaxoo defee. biñ demaatee ab diir nag ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di am convocation ca dëkkam boobu nga xam ne mooy Kajoor maanaam ñu war koo falaat. sababu falaat gi nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo yoroon wàllu fal ak folli ñoo dem ba sonn ci Maajoojo amuñu pexe ñoom itam ñu daal di def ne Maajoojo defoon dem ca tubaab yi ngir sàkk ci ñoom ñu folli Maajoojo. ci noonu tubaab yi daal di folli ki nga xam mooy Maajoojo daal di woolu ki nga xam ne mooy Lat Joor ngir mu dellu fa nga xam ne mooy Kajoor nekk fa buur. ci noonu nag Lat Joor daal di am tawféex ngir delluwaat Kajoor nekk buur waaye bi muy dellu dafa sàkku ci sëriñ Mamor Anta Sali ne ko léegi comme jullit laa te sama diina ñor na ma bëgg naa ñaan la nga sarax ma ngir jëmmi yàlla suñu borom nga ànd ak man fa nga xam ne mooy ca Kajoor ngir nga nekkal ma fa ab sëriñ di ma jàngal sama diina man ak sama waa kër.
waaye sëñ Mamour Anta Sali moom gàntaloon na njëlbeen gi waaye mujj gi mu nangu ndax gis ne rek su ko deful ab responsable lay doon ci kawam ndax yol bu rëy la ci am ngir gind doomu aadama ci wàllu diinam yol bu rëy daf ci nekk. ci noonu sëriñ Mamour Anta Sali daal di accepté loolu daal di nangoo ànd ak ki nga xam ne mooy Lat Joor dem fa nga xam ne mooy Kajoor. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom demul woon ànd ak papaam dafa desoon ca Saalum ci benn baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu continuer di jàng foofa ca sëriñ Sàmba Tukulóor Ka ca Saalum waaye ki nga xam ne mooy sëriñ Mamour Anta Sali moom ànd na ak Lat Joor ngir dem fa nga xam ne mooy Kajoor. bañ demee ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di koy daggal suuf ca Kajoor daggal ko suuf soo xam ne daaraam la woon moom sëriñ Mamour Anta Sali mu def fa daaraam tuddee ko Pataar. daara jooju di Pataar nag moo ngi nekkoon ci wetu Kokki sorewul dara ak Cëlmaxa fi nga xam ne mooy dëkk Lat Joor. ci noonu sëriñ Mamour Anta Sali saa bu xëyee di ñëw di dem ca fa nga xam ne mooy kër Lat Joor di àtte su àttee ba noppi delluwaat ca daaraam ndax bëggul woon jaxasoo bu bari ak ñi nga xam ne ñooy nitu nguur yi. waaye ki nga xam ne mooy Lat Joor itam da ko tànnal heure yoo xam ne moom lay ñëw di àtte bis bu set heure bu mu war a ñëw ak semaine bi heure bu mu war a ñëw ngir boo àttee ba noppi mën a delluwaat fa nga xam ne mooy ca daaraam ja Pataar ngir continuer li nga xam ne mooy jaamu yàlla. ginnaaw bi nag la ku tedd ki Cheikhul Khadim delluwaat ci loxoy way juróom woowu nga xam ne mooy Mamour Anta Sali ngir àggali li nga xam ne mooy am njàngam ginnaaw bi mu nekkaat foofa nga xam ne mooy Kajoor di jàng. waaye sëriñ bi nag xew-xew yi nga xam ne am na yëpp nag def na ay jeexital ci xelam ginnaaw bi nga xamee ne moom yàlla daf ko bind mu nekk ndaw waaye nekkoon ndaw loo xam ne xel mu rëy te sell te yaatu la yor xelam wute na ak xelu doomu aadama yi ci ni mu doon xalaatee ndax dafa amoon xalaat bu kawe xalaat bu sori waaye xalaat bu yaatu te rëy te wetoon loolu ci xalaat bi nga xam ne moo ngi koy xalaat taxoon na xew-xew yi amoon yëpp dafa def jeexital ci xelam sëñ bi bàyyiwul xew-xew yi romb rek daf koo téye def ci ay jàngat yu yaatoo yaatu. ki nga xam ne mooy Maba dafa doon woote ngir moom dafa amoon lu mu bëggoon rek di ko woote muy diina taxoon na muy not nit ñi ngir taxawal li nga xam ne mooy diina. ki nga xam ne itam mooy waa Siin itam dañ leen noon a not ñu bañ notal googu xeex ak Maba ba gañe ko ba rey ko. ki nga xam ne mooy Lat Joor daf doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajooja Faal ngir kee dafa bëggoon a yilif kii tamit bëgg a yilif ginnaaw bi ñoom ñaar ñuy xëccoo ba ab jàmbaru jógee fële muy tubaab bi ñëw daal di nangu mbir yëpp ci seen loxo daal di téye mbir yi. sëriñ bi nag loolu nag def ko jàngat bu rëy mu jëlaat lépp nag delloowaat ko sunu borom daal di ci yéemu sunu borom loolu nag taxoon na sëriñ bi xeeb àdduna lool xam ne àdduna bi daal lu ñàkk solo la. ginnaaw bi nag sëriñ bi daal di wan àdduna lool ginnaaw daal di jublu yàlla kese ju raxul dara yàlla joo xam ne dara àdduna raxu ci jëlaat mbir yëpp delloowaat ko sunu borom. waaw jërëjëf léegi bëgg naa nga leeral ma melokaanu sëriñ bi maanaam moom jëmmam nan la meloon. sëriñ bi nag nit ku diggu doomu la woon maanaam nit ku yem la woon njoolul woon ba boo ko gisee ne ab njool la waaye gàttul woon ba boo ko gisee ne ab ndaama la moom nag nekkoon na koo xam ne ku tuuti woon yaram la woon waaye ku ko gis di nga xam ne ku am yax la woon li waraloon tuuti yaram gi nag boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa lekkul naanul maanaam dafa dundul waaye su dundoon bu baax a baax dina am yaram loolu moo taxoon mu tuuti woon aw yaram waaye bu daan dox dox bu gaaw la daan dox ku sawar la woon ku rëy xel aussi la woon moom nag yëre yu weex la daan sol te tamit daf daan kaalawu kaala gi nga xam ne day muur kanam gi yëpp ba aw tuñam sax da koy muuraale nga xam ne tuuti mooy feeñ ci kanam gi kaala gi kaala gu weex la daan doon moom sëriñ bi nag bu daan dox du gestu daf daan waaxu rek jubali fi mu jubali su demee ba mënta ñàkk gestu dafay wëlbatiku yaram bi yëpp ngir gestu taxaw waaye noonu la daan doxee sëriñ bi nag nekkoon na koo xam ne itam ku setoon la woon ci aw yaramam waaye ku setoon la woon te silwise ci yére yi muy sol waaye ku setoon la ci bërëb yi muy toog ku mu romb xet gu neex la lay xeeñ ba xet googu day def jeexital ci yow ndax set ak silwise ak sell gi nekkoon ci moom nag dàll carax la daan sol dàll carax yoo xam ne dañ koo liggéey ci dénk ak der maanaam ci wolof ñu koy wax dàlli karbat yooyu moom la daan sol moom nag ku amoon ñeewante ci nit ñi la woon ku amoon yërmande ci nit ñi la woon yërmandem gu rëy ci nit ñi taxoon na musul romb koo xam ne dafa gis muy loru
te du ne dafa taxaw dimbale ko ba noppi door a delluwaat. ñeewante gi mu amoon ci nit ñi mbir mu nekk daf ciy xool yàlla du defal kenn te fekk lam koy defal dafa bëgg kooku gërëm ko lu muy def rek da koy def te yàlla tax bëggul woon a feeñ ci dara ci loo xam ne doon na ko def ci lu baax. ku wéetoon la ci xalaat bu sori ku réyoon xel la woon te it ku setloon la woon te ku noppale woon la ci nit ñi sonalul woon kenn waaye nag ku amoon différent la ak ay moromam ndax moom ñi maaseel jamono li ñu daan aadoo di ko def daaw ko def benn yoon kenn mësu ko gis ci loo xam ne luy nuru fala wala caaxaan mësul niroo ak ay moromam as bu mu toll rek as boobu dafa leen di dépassé ndax dafay toog ak ay borom xam-xam yi ak mag yi di sàkku ci ñoom xam-xam ak di leen déglu jamono bu nekk dafay wut lu koy jëriñ waaye jamono bu nekk dafay daw lu koy lor jukko yooyu mu làmb woon nag taxoon ne nit ñi xër ci moom lool bi muy jàng nit ñëpp daw jublu si ko bi muy jàngale itam noonu nit ñi xër ci moom lool amuñ ci moom sago moom nit ñi ni ñu dawee jëm ci moom néew na ci histoire nga gis koo xam ne nit ñi xëree nañ ci moom comme ni ñu xëree woon ci sëñ bi ba mu commencé jàng la nit ñi am commencé woon di am cofeel ci moom bëgg ko lool ndax melokaanam bu yéemee ak sell gi ak set gi ak jikko yu rafet yi. waaye nag ku bëggoon xam-xam la ndax ba mu nekkee ca daaray waajuram jooju ca Pataar daan na xëy di ñëw fa nga xam ne mooy Cëlmaxa fekk fa ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala ngir topp li nga xam ne mooy njàngum arab ci moom ak i tamit di def ay examen di ko wan di bind ay feuilles di ko wan ngir mu koy corriger ngir njàngam gën a sell gën a jaar yoon. ci noonu jamono bu nekk dafa daan xëy di jógee Pataar di ñëw ca ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala Xaadima Jaxate Kala léeg-léeg mu corriger ko wax baat bi léeg-léeg mu bindaat ko sëñ bi di def noonu ba mu yàgg nga xam ne léegi amatul lenn lu mu ko mën a corriger nga xam ne bu sëñ bi bindee ay bayitam ba andi ko Xaadima Jaxate Kala daf koy wax ne ko andil bayiti ngir ma mokkal ko waaye yow moom fu mu toll nii boo ma corriger wul waruma laa corriger ndax mënatuma laa corriger noonu lay sonnee li nga xam ne mooy xam-xamam. ginnaaw bi nag daan na dem ci dëkk bu ñuy wax Njaañ ci borom xam-xam bu mag bu dëkkoon Mauritanie bu fa nekkoon ñu koy wax Mohamed ibnu Mohamed al Karim daan jàng ci moom li nga xam ne mooy xam-xamu arut ak mantiq ak xeetu xam-xam yu bari ci Mohamed ibnu Mohamed al Karim boobu ginnaaw bi mu jàng foofa xam-xam bu bari bi waajuram Maam Mor Anta Sali gisee nag sëriñ bi ni mu jàmbaaree ci xam-xam ak ni ko xam-xam ñoree ak ni mu dajalee xeetu xam-xam yu bari sonn ci noonu la yëkkati daara ji daal di ko koy jox. ci noonu sëriñ bi daal di yor daara yi waajuram boobu di Maam Mor Anta Sali daal di seere daara ji yor ko di jàngale jamono yooyu sax teewul moo ngi jàng ba léegi xam-xam waaye teewul daf ko boole ak jàng ak jàngale ndax moom dafa sonn ci xam-xam lool di ko sàkku waaye bi muy jàngale nag ca daara ja ñeneen ña fa nekkoon di jàngale gis nañ ne moom nit ñëpp dañ doon daw di ñëw ci moom ndax nu mu sete woon aw làmmiñ set wax ji muy jàngale fasaha daal di leer xam-xamam mooy gën a yomb ci dugg nit ñi taxaw ne ba muy ne ca daara ja nit ñëpp di fàq di ñëw ci moom di jàngee ci moom xam-xam ni mu dalee woon ay maamam yëpp nag daal di ñëw ci moom ci jamono bi nga xam ne moo ngi jàngale te fekk sax boobu pareegul am njàng waaye moo ngi ko booleeg jàng ak jàngale léeg-léeg mu ñëw ci waajuram ngir topp li nga xam ne mooy xam-xam bi ci moom waaye teewul su paree day delluwaat ca daara ja ngir jàngale. jamono yi muy jàngale ci daara jooju nag ci la taalifee téere bi nga xam ne mooy al-Laxdariyu ci fiqu Maalik daal di koy tuddee al-Jawharu Nafis téere boobu nag daf ko wëy ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere boo xam ne ñu ngi koy woowee Umul Barahin ci tawxiid la boo xam ne imaam Sànnoosi moo ko taalifoon tuddee ko Muwaahibul Quddus ci noonu mu daal di taalifaat beneen téere boo xam ne ci wàllu teggin ak yar la boo xam ne imaam Dalxaaj moo ko taalifoon mu tuddee ko An-Nahju Xadaa'il Haaj boo xam ne dafa boole wëy yi ak wesar yi ci noonu nag mu daal di taalifaat beneen téere bu mag boo xam ne dafa boole xeeti xam-xam yu bari tuddee ko Masalikul Jinaan Masalikul Jinaan nag xaatimu tasawufu bu yaddaali moo ngi ci ak Zahabul Ibris ak Junnatul Murid bu as Cheikh Sidil Muxtaar ak Kunti yi ak Ihyaawul Xulumuddin ak Xekam Ibnu Ataillah ak xeetu xam-xam yu bari ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Siqaar ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Jasbatul Siqaar ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Subaan ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Mulayyinu Sudóor. yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Xaadim Rasul bàyyi ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké borom Ndindi. gaa basam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence
ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasool. cey Sëriñ Tuubaa. Grand Bassam benn distance tubaab ya def nañ fa séquence ñoom ñëpp toog di assistance ngir bëgg lor Xaadim Rasool. Cheikh Bamba yaay sunu assurance. Bamba say ndimbal raw ay finance. Sëñ Bamba yow la nu jox sunu confiance. jaajëfati Xaadim Rasool.